presse bi yéen la Mario defal lee dama dressé waale tamit fii waaw presse comme que yéen da ngeen di jël affaire ndog yi nga xam ne bu gars yi demee ba ñëw dañuy ndog jeex na ci takkusaan wuyu ma waaw ñëwul tey rek programmé ko de dëgg la fan yëpp maag premier ministre ñu ngi ci ànd di ko liggéey bindikee ba toog lan ni sagam presse bi dañoo jógee fu sori bëgguma ñu leen sorxo damaa bëgg ñu stable damaa bëgg ñu dal ñu defal leen wàcc waay bu baax moo tax mu dressé leen ni yéen waa presse bi suñu waay la mi ngi noonu jàmm ci yow samay gaañ lañ jàmm ci yow samay gaañ lañ dañ may ruwee tey ñu tiitale la tey borom Dakaru tey ñu tiit waaw Dakaru waaw yaay borom Dakaru waaw loolu yàlla def na ko Dakaru lii 5 millions dafa ko 6 millions ah waaw lii 5 millions 6 millions dafa ko ah xool tey lii presse danañ tiitale ah xool lii lii 5 millions 6 millions dafa ko ah maaj may ñu budget bi waaw waaw budget bi safal ñu rek ah démb wax nañ téléphone démb wax nañ téléphone démb mu ne ma sànq pour l'instant dafa gum naa 9 te pareegu ma wuyu ma gars yi dégg budget bi waaw premier ministre dañ cee waxtaan démb waaw dem ci siège bi waxtaan cee moom waaw budget bi minimum dañ koy à peu près minimum 100 rek lañ ci defagul 100 millions ba pare ak liñ joxee gud ak lu mu war a may ak li ñu war a maye mais lim defagul lépp ak fere yeeg dossier yeeg lépp 100 millions la toll ak li ñu war a maye nem som na yàlla hommage ah waaw wasam na ok ba pare ceebu ginaar am na ceebu ginaar am na tey yaasa am na ceebu jaga am na oy way tufi am na kenn ku ci nekk Mario nee na la yaay choisir oh jeex na yow xanaa la léegi waaw ngay jaara waaw sa maam tey maam Mbossé maam yàlla na ko yàlla yërëm te xaaral ko àjjana Mario tey ñu gis lii nga woote fii ñii def ay t-shirt ak organisation bu jaar yoon tey ngay fàttaliku waat tamit sa maam ku ne xam ne diggante maam ak sët tey ji Mario lan rek la mën a wax ci sénégalais yi ki nga xamante ne moom mooy maam Mbossé doonoon maamam doonoon xarit bi jëloon sama suñu waaw sama maam moom lu ma si mën a wax bari parce que sama maam yàlla defal na ko ba gis na sët ak sëtaatam sama maam nekk sama xarit sama maam da doon toog naan sama yaay di nga fexe di nga rey xale bi di nga rey xale bi ba xale bi daw sama maam daf ma bëggoon moo tax lii rek laa ko mënal di ko ñaanal aw ma lenn lu ma koy mënal lii rek lañ ko mënal di ko fàttaliku di ko ñaanal maaj am na leneen loo xamante ni Sénégal yëpp tamit xam na ni mën nga ko pourquoi le choix nga defee ko fii nii ci gox bi mënoon nañ xaar maaj feneen fii laa màggee nag fii laa dëkk lu mu guddi guddi fii laay France fu ma munti dem lu mu guddi guddi fii laay France fii laa yeewoo kon aw ma lu dul fii lan laa yokki feneen fii lañ am titre foncier fii Kër Massar fii lañ am titre foncier mais chaque année dañuy gis aussi que ni célébrité yu bëri dañuy jógee Ndakaaru ñëw fi te Kër Massar sori na torop donc am na célébrité yoo xam ne du ñu am jotu dem ci sori mais yow dañ lay ñëwal Mario Mbaye lan nga leen ji mis à part bu ñu amee dara nga dem jox leen sa teraanga. yàlla dogal na ni Ndakaaru bii ñu ne ku si nekk sekk ak naag yow loo xam ne bu ma nekkoon ba Bambey da ngaa war a ñëw. ndeysaan. dégg nga ma. dégg naa la wala déggoo ma. waaw dama ne yàlla dogal na ni ku si nekk am naa lu ma dund ak yow loo xam ne. boo nekkoon ba Bambey da ngay ñëw. ndeysaan. kon wax bi jeex na. mais Mario nag sànq waxtaan nañ maa yow gars yi Mario ne dafa am ren invité d'honneur. invité d'honneur bi yéen ñëpp war ngeen jot kan la. ndaxte loolu. waaw day ñëw. ah non sama jigéen la. ndeysaan ah bon. sama jigéen la yàlla na ko yàlla defal jàmm. kon dara amatul léegi jàmm rek. non sama jigéen la yàlla na ko yàlla defal jàmm. yàlla na ko yàlla taxawu. yàlla may ko wér. amiin waaw yàlla taxaw ko.
bis bi bisam la tey ñaata nga def ngeen ni tey am boy presse bi yéen la Mario defal lee dama dressé waale tamit fii. waaw presse comme que yéen da ngeen di jël. affaire ndog yi. nga xam ne bu gars yi demee ba ñëw. dañuy ndog. jeex na. ci takkusaan wuyu ma waaw. ñëwul tey rek programmé ko de dëgg la. fan yëpp maag premier ministre ñu ngi ci ànd di ko liggéey bindikee ba toog leen ni sagam presse bi dañoo jógee fu sori bëgguma ñu leen sorxo damaa bëgg ñu stable damaa bëgg ñu dal ñu defal leen wàcc waay bu baax moo tax mu dressé leen ni yéen waa presse bi suñu waay la. mi ngi noonu jàmm ci yow ñoo bokk samay gaañ lañ. jàmm ci yow. samay gaañ lañ. dañ may nuyu tey ñu tiitale la tey. borom Dakaru. tey ñu tiit waaw. Dakaru. waaw yaay borom Dakaru. waaw loolu yàlla def na. waaw. mu Dakar lii 5 millions dafa ko 6 millions ah. waaw. lii 5 millions 6 millions dafa ko ah. ku xool tey lii. presse danañ tiitale ah. man ku xool lii lii. 5 millions 6 millions dafa ko ah. maaj may ñu budget bi waaw waaw birse bi. safal ñu rek ah démb wax nañ téléphone démb. démb wax nañ téléphone démb mu ne ma sànq pour l'instant. dafa gëm naa 9 te pareegu ma. wuyu mais ma gars yi gars yi budget bi waaw. premier ministre dañ cee waxtaan démb waaw. dem ci